jeune entrepreneur tout travaux les laay def plomberie et tout. Donc suma carte mi ngi noonu. Ça sont disponible pour woo ma rek man à tout moment n'importe quelle heure 24 heures sur 24 je suis disponible. Ah bon? Ah oui. Ah loolu moom day neex bu mëpp. Ça va na nga def? Ça va yaa ngi ci jàmm. Ça va man la fashion. Ay yow j'espère que dérange wu ma la de. Ay yow baal ma de. En fait baal ma ci dérangement bi vraiment. Dama fi amoon petit problème. Sama toilette yi waa dama am tuuti fuite ma bëggoon nga ñëw xoolal ma ko si c'est possible.